أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الناصر الهادي الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yi ñi ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yombalal ñu njub moom mi nga xam ne moo yor njub tey jubal ku ko neex te yàlla wax ci alquran ni laysa alayka hudahum walakin allahu yahdi man yasha yow yonent bi njub nekkul ci sa loxo mi ngi ci loxo yàlla te mooy jubal ku ko neex kon yàlla na yàlla jubalal ñu boppam ñu dellu si ci ñi ngi tolloon ci xutba maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiallahu anhu bi nga xam ni moom la mbokk yi sàkk woon ne nañ leen ko leeralal ndax dañu koy dégg ci jumaa yi aljuma yu bari waaye li mu wund ak li mu tekki ñu bëgg ko xam ñi ngi yemoon ci xutba gi foog ko ubbee ba ñëw ci salaatu ala nabi bi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñuy tàmbalee fi xutba gi tàmbalee mooy ayyuhan naas mooy yéen nit ñi nit ndax yàlla bari na lu mu wax ci alquran ya ayyuhan naas ulama tafasir dañuy wax ni bu yàlla ne ya ayyuhan naas lam ci jublu mooy fa aaya ba wàcce li ci ëpp màkka la dafay fàttali ay nit ñu ñàkk pas-pas ay nit ñu ñàkk gëm yàlla ay nit loo xam ne la ñuy woote di yàlla la ñu dëgmal du yàlla moo tax yàlla wàcce ni yaa ayuha nnaas waaye lum ci mën a doon alquran yàlla nee na yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabail li taarafu inna akramakum inda allah atqaakum yàlla nee na yaa ayuha nnaasu yéen nit ñi kon nit la wax bu yàlla addu ni yaa ayuha nnaas mu ne nit ñi yàlla ràññelewul ki gëm ak ki weddi mbooleem ku ballee ci maam aadama alayhi salaatu wasalaam yow moomu insaan nga yàlla nag yow la woo yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi inna xalaqnaakum man yàlla may ki leen bind kon ki bind moo yàlla kon kooko yeeyo ragal kon kooko yeeyo jaamu loolu la Seydi El Hadji Malick wax ne loolu la wax ne ayyuhan naasu yéen nit ñi usiikum maa ngi leen di dénk bi taqwallahi al azim ci ragal yàlla yàlla moo xam ne al azim mooy ki màgg ba tiim lépp waaye dara màggul ba tiim yàlla subhanahu wa taala doomu aadama sa daraja lu màgg-màgg mi ngi tàmbalee ci juddu mi ngi jeexee ci dee yàlla ñaar yooyu dafa jomb yàlla subhanahu wa taala yàlla juddu ak dee dafa daa jomb ci moom yàlla allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum yàlla ne yàlla mooy borom bi nga xam ni mooy alxayu mooy ki dund te dundam amul fu mu tàmbale amul fu mu yem alqayumu mooy ki taxawee asamaan ak suuf ak dund weeg ngelaw leeg lépp mu téye ko ci dooleem ci kattanam moom yàlla subhanahu wa taala waaye doomu aadama màggaayam mi ngi tàmbalee ci juddu mi ngi jeexee ci dee kon yàlla mooy al azim ki màgg ba tiim lépp te lépp lu nit di tàmbalee màggaay di ko jeexee yàlla jomb na lool ndax yàlla lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla waxaat ci alquran ni yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida yàlla ne yéen nit ñi jaamu leen yàlla yàlla mi am moo leen bind ci benn bakkan yàlla waxaat ni yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum jaamu leen seen boroom kon jaamu yàlla subhanahu wa taala ci la yàlla wootee baatu naas muy ki gëm yàlla ki weddi yàlla waxul ni yaa ayuha almumin yéen ñi gëm waxul yaa ayuha almuqin yéen ñi wóolu yàlla waxul yaa ayuha almuxlisuun yéen ñi sellal yaa ayuha nnaas la yéen nit ñi boo nee nit ki gëm ak ki weddi yépp nit lañu yàlla leen boole takk ci benn baat ni ñépp nañ daje ànd nag sukk ci kanamu yàlla nekk jaamam di jaamu yàlla subhanahu wa taala mu ne maa ngi leen di dénk nag ndénkaane woo xam ne bi taqwallahi al azim ngir ngeen ragal yàlla ci la nit di texee ñàkk ragal yàlla ci la nit di texee dee yàllaa ngi wax ci alquran ni inna lil muttaqina mafadan xadaa'iqa wa a'naaban wa kawaa'iba atraban wa ka'san dihaaqan la yasmacuuna fiha lagwan wala kidaba yàlla teg jazaan min rabbika ataan xisaaba yàlla ne inna lil muttaqina aji sax la ñeel ñi ragal yàlla mafaasan texe adduna ak alaxira
yàlla texe ba lan la mu ne xadaa'iq fay naa leen jardin aljana wa kawaa'iba atraban fay naa leen jongamay aljana ci seen ragal yàlla jongama yoo xam ni a'dadtu li ibadiya salihin ma la aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatarun ala qalbin basarin qattun yàlla ne dencal naa ñi ma topp sàkku sama ngërëm ak sama yërmande ci aljana xéewal yoo xam ni buñ leen ko doon nettali nopp mënul takk na mu mel buñ leen ko doon nettali ci misaal bët mënul gis ba gis lu mel noona buñ leen ko doon nettali seen xel di xalaat xel mënul takk ba xam ne nii la mel yàlla ne nag loolu laa waajal samay jaam yu tedd yu sell ya nga xam ni ñoo takk seen bopp ci ragal yàlla ak topp yàlla kon ñu gis ni yàlla ne hadaa'iqa wa anaaban kawaa'iba atraban wa ka'san dihaaq yàlla ne dinaa leen fay aljana ay kaas xéewal yu fees bay tem-temi doomu aadama kaas bi nga defar ci sa xam-xam kaas gi nga liggéey ci sa doole bis buñ la ci xellalee bu feesee rek boo ci defee day tuuru yàlla ne kaasu aljana yi boo feesee day gën a jug ci kaw waay du tuuru loolu mooy kaasan dihaaq ay kaasu aljana yu fees dall bay tem-temi yoo xam ni du rogaat du tuur waaye day gën a fuur ji jëm ca kaw yàlla ne lii nag jazaan min rabbik lii fay la gu tukkee ci yàlla ci sababu topp gi nga ko topp ñu gis ni yàlla wax na ci alquran aljana kër la goo xam ni dañ koy donn waaye ñi ragal yàlla ñoo koy donn nuurisuha min ibadina man kaana taqiya yàlla ne tilkal janna la wax yàlla ne aljana bi ngeen di wut samay jaam yi ragal yàlla man kaana taqiya ñi ragal yàlla ñoo koy donn ñu gis ni ragal yàlla yàlla ne mooy yoonu mucc wa taqwa tariqul falah ragal yàlla mooy yoonu mucc yàlla ne wattaqullaa laallakum tuflixuun ragal leen yàlla xëy na ci ragal ji ngeen texe ci àdduna waaye texe ci àllaaxira ñu gis ni taqwallahi tariqatu najaat mooy indi mucc ci la nit di muccee ndax yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ni ci ragal yàlla ci la nit di muccee inna lil muttaqina mafaadan ragal yàlla tariqatun li ilmi luduni ci la nit di amee xam-xam gu sell gu ànd ak leeru gëm yàlla ragal yàlla boo dul jàngee ci téere yàlla ne wattaqullah wa yuallimukumullah yàlla ne ragal leen yàlla jàngal leen kon de nit bu ragale yàlla ne ma jàngal la lu ustaas bi lay jàngal xamul yàlla ne ma jàngal la lu sëriñ bi nga topp xamul kon de ci nit ragal yàlla la amee ilmu luduni moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran wattaqullah na ngeen ragal yàlla wa yuallimukumullah man yàlla ma xamal leen lu ngeen xamul ndax alquran yàlla jàngal na ay nit yàlla ko nettali yàlla ne wa allama al aadama al asmaa kullaha man yàlla maa jàngal aadama lu mu xamul loo xam ni malaaka yi lañ yàgg ak yàlla xamuñu ko yàlla ne ma jàngal ko aadama lu ma ko laaj mu ne yàlla lii la lu yàlla laaj malaaka yi ni yàlla xamuñu ñu gis ni itam yàlla nee na maa jàngal yonent bi iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaqin iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalami yàlla ne allama bil qalami maa jàngal doomu aadama lu xalima ak big di bind ak lu mu dul bind te doomu aadama xamu ko kon ñu gis ni borom bi subhanahu wa taala tudd na ay nit yonent yi yàlla leen jàngal yàlla indi seen xam-xam jàngal leen ko kon ñu gis ni Sidi Hadji Malick li ñu wax ni usikum bi taqwallah man Sidi Hadji Malick maa ngi leen di dénk ragal yàlla al azim yàlla may aji màgg alladi yàlla mooy borom bi nga xam ne albasakum moo leen solal ar riyaas yëre puukare yi ngeen di fal ar riyaas mooy al libaas al faaxira mooy nga sol lu rafet yëg ci sa bopp yàlla nee nag nammeewu ma ko loola nga sol lu rafet bëgguma nga yëg ci sa bopp waaye boo solee lu rafet yëg ci xéewalu yàlla waaye bu ci yëg sa bopp ndax boo yëgee sa bopp rek nga commencé puukare wu waaye boo ci yëgee yàlla def ko sant yàlla te alquran yàlla ngi wax ni wa asbaga aleykum Sidi Hadji Malick nee na yàlla moom wa asbaga moo sërmbatal moo sotti mooy koo xam ni moo leen di tiim di sotti te la muy sotti fa muy jóge du fa jeex waaye fa muy jëm itam ci ay jaamam da koy natt ñam ko war a jox mu ne yàlla ne wa asbaga maa sërmbatal maa sotti aleykum ci yéen almaasa dund yàlla ngi wax ci alquran ni wa jaalna leyla libaasa wa jaalna nahaara maasa wa banayna fawqakum sab'an sidaada yàlla ne wa jaalna leyla libaas man yàlla maa jël guddi muy sutura doomu aadama bu guddee yaa ngi dox ci sutura
da nga romb ku la xam du la xàmmee nga romb koo xàmmee du la xam yàlla ne wa ja'alna nahaara ma'asan ma jël bëccëg bi def ko wutuwaay dund ngeen di dang-dangi pour am lu ngeen dundee borom bi subhanahu wa taala wax lool te yàlla wax ni wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina man yàlla maa ngi ki wàccee sama xéewal ci yéen xéewal yi nga xam ne zahiratan yi fës ba feeñ ba ñëpp di ci teg bët wa batinatan ak yi nëbbu ba nit mënu ci teg bët bokk na ci sa wérgu yaram boo xam ne yow xamoo fu mu nekk bokk na ci ngelaw li ngay nokki mënoo ne ngelaw laa ngi nii loolu ni amal lax la bokk na ci leneen ak leneen li ngay teg bët ak li nga mënut teg bët qaala allahu taala borom bu ko mi ngi wax ci alquran wa asbaga sër mbatal na moom yàlla aleykum ci yéen ni amu xéewalam dahiratan yi feeñ dañ ba bët di ca tege xol di ko yëg nopp di ci taataane wa baatina ak yi nëbb xam ni xol dana ca xalaat ba sonn moo xam mu daj moo xam mu ñàkk daj yàlla ne yu yëpp benn bu ne maa leen ko wërsëgal waaye nag Sidil Haaji Malick Sy radiyallahu anhu nee na ànd ak loolu yëpp yàlla wax ci alquran ànd ak loolu lépp yàlla digle ci alquran wa ma qaabaltum dhalik jaamu yàlla yi di nit ñi nangoowuñu xéewalu yàlla yooya illa bil maasil hawalik lu dul mooy yàlla ci topp seeni bakkan lu dul rek topp seeni bakkan mooy ca yàlla te yàlla nee na wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah bul topp sa bakkan boo ko toppee bakkan bi da lay dëdduloo yàlla ndax bakkan buur la boo xam ni lim bëgg bokkul ak li yàlla bëgg la bakkan bañ li bakkan bañ la yàlla bëgg moo tax yonent bi nee na abghadu ilahin ubida fil ardil hawa yonent bi nee na yàlla bi gën a bon ca yàlla yi yàlla gi gën a yées gën a doy di ci yàlla yi yàlla joo xam ni moo gën a bëri ña ko topp mooy bakkan mu ne bakkan moom la ñëpp topp ndax alquran ne inna nafsa la ammaratu bisu yàlla ne bakkan diglaa ko nu ñaaw téef la waaye kon bakkan buy digal lu bon dañ ko ca yar waaye bakkan buy digal lu baax dañ ko ci dundal moo tax mag ñi dañ daan wax ni bakkan dañu koy yar mu ne bakkan dañu koy rendi ba mu dee bu nu ko rendee ba mu dee nag ñu dundal ko suñu ko dundalee ci la bakkan di duuf ba mel ni yàlla bëgg mu ne bakkan nuñ koy rende mooy fexeel rey ko ci lépp lu ñaaw nga rendi ko ca fexeel lépp lu bon nga rendi ko ca muy wax ju bon jëf ju bon jotaay ju bon ànd ak ku bon nekk ak ku bon wala nekk ci lu bon rey ci bakkan ba mu jeex nga dundal ko ci lu baax nga duufal ci bakkan ba bakkan bi mujj nekk lu yiw lu sell su boobaa nekk bakkan booba yàlla dina ko taggee na bakkan ci alquran ni yàlla ne yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati mbokk yi Seydi Haaji Malick Sy radiyallahu anhu nee na atabnuuna ma la taskunuun da ngeen di tabax seen bakkan di leen imposer ngeen di tabax ay kër yu ngeen dul dëkkee wa tajma'uuna ma la ta'kuluun ngeen di dajale alal yoo xam ne mënu leen ko lekk miskinu yàlla yi nekk fi fuqaraa yi nekk fi ñeneen ak ñeneen bëgg alal ngeen di dajale ci banque yi Seydi Haaji Maalik ne lii day bakkan moo ko imposé nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni kunu fi dunya adyafan wa taxadu almasajida buyuta wa awidu qulubakum wa riqa wa aksiru tafakkura walbuka wala taxtalif bikum alahwa atabnuuna ma la taskunuun wa tajmacuuna ma la taakuluun wa tuammiluuna ma la tudrikuun Seydi Haaji Maalik jëlee wax ji ci xadis booba yonent bi ne jël leen néegu yàlla yi muy seen kër njaatige ndax ku dem fenn amoo njaatige bëgg nga ku la dalal mu ne jël leen néegu yàlla yi muy kër njaatige ngeen jël yàlla muy seen njaatige yonent bi moo ko wax ba pare nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na te ngeen moytu di dajale luy tabaxi kër di dem ngeen moytu di dajale luy tabaxi alal di dem yooyu yëpp ëllëg day jur musiba ëllëg ci yéen ndax boo deewee bàyyi ko fi réglé ba yowmal qiyam dina la fa fekk ca kanamu yàlla dërëm bu ne foo ko dugal noo ko jëlee dinañ la ko laaj min ayna iktasabahu wa fi man faqahu Seydi Haaji Maalik nee na wa takasartum ngeen di bëri lante hatta zurtum ba ngeen ziyaari al maqabira bàmmeel ya yàlla ne alhaakumu takasuru hatta zurtum al maqabir kalla sawfa taalamuun summa kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuuna ilma al yaqin la tarawunna al jahim summa la tarawunnaha ayna al yaqin
summa la tusaluna yawma idin ani naim yàlla ne alhaakum yitteel ne leen takaasur bëri lente alal bëri lente kër bëri lente jabar bëri lente oto bëri lente doom bëri lente ba mu jeex yàlla ne loolu leen yitteel ci ngeen di xëy ci ngeen di gontu fàtte yàlla hatta zurtum ba ngeen xëy ziyaari almaqabira bàmmeel ya yàlla ne loolu de moo leen yitteel Maodo daal di wax nekk wa takasartum yéen a ngi bëri lante hatta zurtum ba ngeen xëy nekk gan ziyaari almaqabira bàmmeel ya wa taamaytum Seydi Hadji Malick ne yéen a ngi tëx-tëxlu Seydi Hadji Malick ne yéen a ngi gumbalu Maodo ne yéen a ngi gumbalu kama tasaamamtum comme ni ngeen di tëx-tëxlu anil ibari ci waaraate yi ci alquran li alquran di waaraate ngeen di ci tëx-tëxlu di ci gumbalu wa zawaajiru jajjaat yi ci alquran ngeen bañ ko dugal seen xol yi bañ ko fàttaliku bañ ko topp ngir ngeen mel ni yàlla bëgg ngeen topp bakkan rek mu ne nag hal waadakumullah Seydi Hadji Malick ne ndax yàlla da leen dig fi haadi daari ci adduna bi bil xuluudi ci sax ndax yàlla ne adduna da ngeen fii sax déedéet amul ku yàlla wax ni adduna da nga fii sax yàlla waxul kenn ni adduna da nga fii sax yàlla moom wax na ni adduna lu mu yàgg-yàgg kër la dañ fiy jaar rek jàll ndax adduna day jeex li kullin ajal la wa fa ida jaa ajaluha la yastaxiruna saa wala yastaqdimun yàlla ne loo gis ma bind wutal naa ko waxtu day jot ma bind ko waxtu ba jeex ma jëlee ko fa kon loo gis am na waxtu ñëw am waxtu dem Maodo ne nag hal waadakumullah ndax yàlla moo leen dig fi haadi daari ci adduna bi bil xuluudi ni da ngeen fii sax fa nasiitum ngeen fàtte yowmal mashhuud keroog bi ngeen di dee ñu dekki leen ngeen taxaw ca kanamu yàlla seen yonente taxaw yàlla laaj yonente booba yàlla ne wasraqat ardu bi nuuri rabbiha wa wudia alkitab wa jia binnabiina wa shuhada yàlla waxaat ci alquran fa kayfa iza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haulai shahida yàlla waxaat ci alquran ni fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin fala nahnu naqus alayhim bi ilmin wa ma kunna anhum alghaibin mbokk yi Seydi Hadji Malick loolu la wax nee na fa kayfa alxaal waay fàttalikul sa bopp ida nadala dayful mujtaax boo demee nag ba nekk gan wàcc ci biir bàmmeel su booba wa maa lahu qirran illa al arwaax su boobaa mbokk yi sax waay amatul sa ru rek a fay des daañ la laaj ci biir bàmmeel di la mbugal wala di la teral mu nekk sa jëf allah ibadallah moo doon allah maa ngi woo màggaay yàlla allah woo naa kenn yàlla ci màggaayam ibadallah yéen jaamu yàlla yi moo doon waalamu na ngeen xam ni annahu naka lay mbir tey mbir laysa nekkul li haada al jild raqiq moo doon suñu yaram yu woyof yi attanul sabrun muñ alal xariqi ci lakk moo doon suñu yaram yi attanul lakku safara de te safara yàlla ëllëg moo ko gën a métti moo doon unzuru xool leen ila jadaaikum ci seen ndëgër teg jàmbaar min sawkatin ci ndëg gu la jam waram daa ak doomu taal bu tàng moo doon nit lu mu dëgër ndëg bu la jamee nga tëb ni wuy yaay am na lu ma jam sa xol yëg ko moo doon loo dëgër loo jàmbaar doomu taal wala ndox mu tàng tuuru ci sa kaw nga ñàkk jàmm sa mbokk ñàkk jàmm ñu daw hôpital mi ngi tane mi ngi wér mi ngi nangam moo doon ana dëgër ba te kat safara si tàngal ndox mi yàlla ne ci sama mbindeef la jóge muy garab gu ma dundal mu dem ba wow nekk mat lakk la yàlla ne allazi jaala lakum min ashajari axdara naaran fa ida antum minhu tuqidun mbokk yi ñi ngi jéggalu fa tabarakallahu ñu teg foofu sunu baaraam ba insha allah buñ del si waatee ñu mottali première partie xutba gi ñaari partie la buñ ñëwee insha allah première partie bi jeex mu des deuxième partie Cheikh Seydi Hadji Malick lii la digle ci xutba gi moom ngeen dégg imam yi di ko def ci jour aljuma yi di ko waaraate ci juma yi kon lii la imam yi di jàngale lii la Seydi Hadji Malick jublu ci ñi ngi ñaan yàlla nañ ko yàlla fayal Seydi Hadji Malick waxoon na démb bu doon tey ñaari xutba yi dinaa leen wàññi ngir xam jamono nee na démb bu doon tey dinaa wàññi xutba julli jumaa gi ba mu nekk lu tuuti nee na tamit kon dinaa wàññi xutba salaatul iidayni ba mu gën a tënku ngir xam ni jamono fi mu toll te yonent bi loolu la wax yonent bi nee na ida amma ahadukum fal yuwajjis fa ne fii zal xaaja wa duafa wal marid yonent bi ne ku jiitati mbooloo woye falal ku feebara nga ca yonent bi ne borom aajo ak soxla gu fajoogul ma nga ca yonent bi nee na yëgal ni
Allah yàlla defal ñu tawfiq ak taysir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ànd seen mbokkum daara oustaz Omar Diène yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir walhamdulillahi rabbil alamin